bërëbu liggéeykaayam lu toll noonu ci produit ak ci xaalis jàngat bi lan lay doon ci Mori. xam nga entreprise bi Aziz Ndiaye bi mu ko sampee xam nga lan mooy erreur am. lan mooy erreur entreprise yu nit ku ñuul la mais defu ko entreprise yu tubaab. entreprise yu nit ku ñuul la. entreprise yu Aziz Ndiaye. waaw dafa nit ku ñuule. dafa nit ku ñuule. waaw ok xam nga ndax lan. moom saa boo duggee si entreprise bi dootu la surveiller parce que ñun liggéey nañ. waaw du la xool du la lijjanti. c'est vrai day jàpp ni jël na la dalaa war a bàyyi sa intimité bopp. mais suñ leen doon surveiller defe naa ni du demee nii te bu leen doon surveiller ñu am way buñ ko takkal quoi dafa bon dafa bëggee boo fa duggee da lay surveiller di la xool nangam xam nga way boobu la doon bañ. te way boobu ndekete moo gënoon moom ci entreprise bi. Aziz Ndiaye sàccuñu ko de dañ koo coup d'état. comment ça dañ koo coup d'état. xam nga coup d'état. naka. ay butéel diwlin lañ fa jëlee. waaw xaar ma wax la. daa tey kii signé butéel génn. waaw kii wuti client. waaw kii defar butéel. waaw kii sol diwlin ji. ñoom ñëpp si dil bi lañ kon dañ ko coup d'état. waaw coup d'état la de. ba pare moom biñ koy sàcc. dañoo kas sin Aziz dugalaale ko ci biir sàcc gi. tojol loolu. xam nga lu tax. waaw parce que temps bi mu toog xamul ni jël nañ fa butéel moo lay wan ni moom dañ ko dugal ci biir. dafa yàgg diggante gàmm ak léegi. yàgg na de. ba pare jëlaluñ ko 100 et quelques millions jël nañ fa lu ëpp loolu. xayma bi. waaw parce que machine yi ñu ko doon liggéeyee ci courant am la. machine yi machine am la. waaw yaa ngi dégg gasoil bi ñu doon transférer affaire bi gasoil am la ak temps biñ fa def mu leen di fay par weer. kon ameel nañ ko lu ëpp loolu. waaw loolu diis la ñu. Aziz dañ ko coup d'état kenn sàcc ko. oui xam nga lu tax. waaw ñoom dañoo dagg boppam muy dund. parce que xam nga tey. càcc gi amul problème de. mais après càcc gi nañ xool Aziz nan lay demee est-ce que xam nga après càcc gi mun na métti. nan lay méttee. ni ñu defee gang sàcc ko moom noonu la ñuy defaatee gang créer leneen xoola j'adore xam nga Aziz Ndiaye bu Aziz Ndiaye kese du j'adore. dafa créer ay borom bopp. jàngal leen nu ñuy defee liggéey bi. ba pare embaucher leen jël leen teg leen ci bureau du noonu. waaw léegi équipe bi mooy dem yoonam bàyyi fa Aziz entraîneur bi kese football yi match yi. waaw noonu la ñuy def ba pare xam nga tey moo wax la dara ki ñu laaj xaalis mu indi lu tolloog lu jege 100 millions. lu ko jege waaw fay ko. léegi ñooñu ñaata lañ liggéey ci moom xam nga du leen fa bàyyi de. am na wala amul. mais boo leen bàyyee benn gang la ñuy defaat dem tudd neneen continuer di liggéey kon pirate nañ la moo tax ma ne la dañoo ko booleeg sàcc ko coup d'état ko ba pare tas yaakaaram teg. est-ce que négligence amu ci entreprise yëpp am nañ ay am na sécurité moom mooy ay vigiles yu nekk ci biir entreprise bi premièrement. aussi entreprise yi dañuy am ay caméras de surveillance. est-ce que négligence amul jóge ci Aziz Ndiaye aussi. xam nga parce que nit bu ñëw ci entreprise parce que par exemple fii trace 221 ku fi ñëwoon di sàcc dina la jàpp. ay caméras ngi fi. kon ki doon sàcc butéel bi normalement Aziz war na xam ni. non butéel dégguloo ma xam nga moom nan lañ ko sàccee bokkul ak ni ñuy sàccee nit yi. ok dañoo déggoo kii signé kayit yi. signé ko ba mu génn. daf ko déggoo kii sol butéel yi. ak kiy jox xottu butéel yi ak ko yore magasin ba ak kiy wuti client. moom ci contexte bi muy liggéeyee lañ ko sàccee mi ngi mel ne man ak yow ñu nekk fii entreprise yow loo si boo signéwul du génn. waaw man maay génnee affaire yi nga signéel man ma génnee nii la mais nekkul ko xam ni dafa tëdd ba guddi ñu ñëw daaj ji palaasam di génnee ay affaire loolu la caméra di wane. waaw ok maanaam association de malfaiteurs la. Jimbori ak Jaañaar ñoo booloo bu Jaañaar jëlee ay julin bind jox Jimbori génn. kenn ku si nekk li la Aziz sant noonu nga ko sàccee. ok kon dina bëri ñu daan de. day raw non day raw xam nga tey kii joxe butéel yi nee na maa joxe butéel yi kon kiy sol diwliñ bi kon déggoo am na. waxal. kii wuti client tamit moo wuti client kii yore transport bi transporté ko ci essence su Aziz. déjà Aziz essence am ak connexion am ak courant am. yaa ngi ak otoom lépp la ñu sàcc. moo tax ma ne la dañ koo coup d'état. kenn sàcc ko ba pare ñi sàcc weer dee na Aziz fay leen. teg ba pare boobu ba léegi mënul fexe ba xam ko
du dëgg dama ne. waaw yow nekk nga Alburax man nekk na. bien sûr liggéey nañu ñoom buñ la xasee jël dootuñu la xool. waaw Aziz moo dem dugal ci l'islam ak yëpp nit ku ñuul ci entreprise bi te bu ko ci génneewul tamit lii da kay dalaat. ah bon. non nu ñu def ba former gang bi. gang bi laa wax de gang bi. nu ñu def ba former dañoo former gang sàcc. parce que waaw tey kii signé bon yi bu d'accordul woon. du dem sàcc du am. kii sol diwliñ bi. sàcc du am kon. kii joxe butéel yi. ñoom ñëpp a yam. waxal. waaw kii transporté. bu arrêté woon sàcc du am. kii wuti client ñooñu ñoo ko sàcc. ok munu ci rëcc. xam nga lan la. ba pare tey ma wax la dara. dañoo war a njëkk a lijjanti kan moo tax ñu xamante. kan moo tax ñu xamante kan Aziz. non kan moo tax ñoom ñu xamante. ñu xamante seen biir. waaw. est-ce que liggéey bi taxul ñu xamante. waa kay xam nga Aziz fi mu leen jëlee bokkul de. kii da ko jëlee nord kii mu jëlee ko sud dajale leen. waaw ñëw boole leen ci biir. waa léegi boole bi mu leen boole moom. boole bi mu leen boole. est-ce que kon Aziz moo tax ñoom ñu xamante. mais nan la ñu xamalantee seen biir pour teg ko dil. loolu mooy laaj bu am solo bi. laaj bu ñëpp war a wala. kon moom dafa dem sélectionné. ay nit ñu ñëw sàcc. dafa dem sélectionné ay nit bëggoon ñu baax. parce que ku bëgg nga baax mënta weesu bu weer bi dee mu dindi fay la pour sa njaboot bañ a tasaaroo. yow nga bëgg a tas alalam pour njabootam tasaaroo. parce que tey 100 millions yi 100 et quelques millions yi bu rawoon leneen bu rawaatee Aziz lan la fay def te wax naa la ne après buñ ci génnee concurrent am la ñuy doon. buñ génnee ci lii booy dañuy dem créer seen diw wo entreprise bi mu créé équipe bi ñoo booloo fobeere Aziz léegi équipe boobu dañuy demaat en masse liggéey dindi turu Zador bi tudd neneen dem liggéey est-ce que comprendre nga li ma la wax maanaam ñi sàcc Aziz après dañuy génn dégguloo dindi Zador bi bind par exemple fi ñuy waxee soxna may waaw fi ñuy waxee sax nekkul foofu am na benn orchestre du ma tudd tur waaw dafa ànd ak orchestre bi woykat bi dafa ànd ak orchestre bi ba Europe ñoo ñëpp bàyyi tudd neneen tëgg li mu doon tëgg moom dong ñibbisi non looy wax nii waaw fii Sénégal artiste bu mag loolu moom xaar ñu dal Aziz Ndiaye ah non dama laa wax ne la artiste boobu def nañ ko 2 fois te reewul affaire bi di dox c'est que exemple laa la jox pour mu dugg ci sa bopp quoi comprendre na léegi dama ne waaw biñ leen laajee xaalis automatiquement ñaata lañ dugal tap dugal nañ moitié presque non dugal nañ presque lépp waaw mais lépp liñ dugal tay mais ana essence su Aziz bi waaw ana connexion bi ana machine am yi ngeen doon tàngal ana temps bi ngeen fa def lim leen fay moom dañ ko loolu da koy perte xoola ma wax la dara xam nga lan lañ ko delloo solde bi mais delloo wuñ ko liñ sàcc booy xam nga léegi ma wax la benn affaire tey Aziz bu demoon ne diiran biñ fa def solde bi ma leen doon fay nañ ma ko delloo est-ce que mun na nekk déedéet mënutul ne parce que dañ ko liggéey waaw diiran biñ fa def kilim yiñ doon taal ñoom di féexlu yaa ngi dégg di féexal seen bopp Aziz di tàngal Aziz yaa ngi dégg léegi loolu kan moo koy fay ci facture yu kan la Aziz Ndiaye waa léegi kon Aziz moom lan lañ ko def nii dañ ko remboursé fay ñu ko booy boo calculer Alburax Zador gis nga kilim yi ni muy doxee waaw léegi yow kilim yooyu ni muy doxee courant bi ni muy doxee ordinateur yi ni muy doxee léegi facture bi ku ko fay fayuñ ko de léegi solde yi mu doon joxe diiran boobu ba léegi ñaata solde la te kenn ku si nekk xam nga ñaata lay fayee dañ ko rembourser solde bi mais fayuñu liñ sàcc essence beeg yooyu noonu ok ci wax ji aussi ñu ngi ciy dégg ñu jege famille Aziz Ndiaye ñu ngi woon ci mbir mi loolu aussi est-ce que du am tiitaange ci famille léegi nii ak entreprise yi non xam nga tey ma wax la dara paaka bi lay rendi moom sa waaye kay daas joxe du dëgg xam nga moom da góorgóorlu na ba dem Amérique moodu fa lal ci mbedd yi di gàddu bagage yi di daw yaa ngi dégg jógewaat foofu ñëw Sandaga la nekkoon ubbi fa